salaamaaleykum suñu mbokku téléspectatrice su Jama TV yi ñu ngi nuyu ñëpp ku si nekk si turam ak santam di ziare ñëpp ci àjjuma bi di wax ñëpp jumaa mubarak di nuyu ñi nga xamante ne ñooy kilifa diine yi kilifa aada yi si réew mi bàyyiwuñu kenn suñu jaraaf yeeg ndey ji réew yeeg imaam yeeg ñëpp daal ñu ngi nuyu ñëpp di leen wax jumaa mubarak di sàkku si ñoom ay ñaan. donc di nuyu ñi nga xamante ne ñooy suñu mbokk wakaam yi bu ñu fa jógee dem si diaspora bi ñi nga xam ne ñoo ñuy suivre foofu di leen nuyu di leen ziare ci àjjuma bi ñi nga xam ne ñoo nekk ci sous région bi ak banlieue bi yëpp bàyyiwuñu kenn ñi ngi nuyu daal fépp foo xamante ne Jama TV yegg na foofu ñoo ngi nuyu ñëpp di ziare ñëpp donc tey nag àjjuma ñuy ñëw di yeggalee suñu suitu thème bi nga xam ne moom lañ indi woon lundi dañu xaw a tardé nag ñuy jégalu bu baax ci retard bi donc du yàgg dara ñu joxe suñu invité mu présenté wu defe naa moom bu présenté woo wakaam xam nañ ko ci wàllu politique bi xam nañ ko ci wàllu bi nga xamante ne ci lay yëngu ñu bàyyi ko mu gën a présenté wu muy Aïssatou Combé Diop Combé bisimilah. asalaamaaleykum Adja Fatou maa ngi lay nuyu bu baax di kontaan lool ci invitation bi di wax ne maa ngi nuyu waa Wakaam yëpp di nuyu waa village yu Wakaam bi nga xam ne falaa fekk baax falaa juddoo di ci gën a yaatal waa Ripa waa Ñaaxeen may nuyu waa cité comico bi nga xam ne falaa dëkk actuellement falaay sëy donc di nuyu waa cité comico yëpp rawatina association des femmes de la cité de comico bi nga xam ne maa nekk seen présidente maa ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen wax jumaa mubarak di nuyu waa AFP Wakaam yëpp maa ngi leen di nuyu nga xam ne maa nekk aussi seen secrétaire général nekk seen présidente des femmes maa ngi leen di nuyu ñoom tam di leen wax jumaa mubarak di nuyu waa diaspora bi sama doom Papa Lay Cissé ba ca États-Unis maa ngi koy nuyu bu baax di ko wax jumaa mubarak di ko wax nekk prends soin de toi yal na la yàlla jàppale. amiin yaa rabbi amiin yaa rabbi Combé macha allah nuyoo bi ci la bokk. parce que boo amee ñu lay suivre ak fu ñu mun a nekk nuyoo bi moom daf cee bokk. waaye maa ngi nuyu aussi waa syndicat. Le syndicat national des travailleurs des collectivités territoriales du Sénégal nga xam ne ma jiite ko au niveau départemental maa yore département la section du département de Dakar ñoom tamit maa ngi leen di nuyu bu baax di nuyu waa synthèse yëpp nga xamante ne suñu présidente tey madame Aïssatou Touré dafa xëy suba teel fajar di ma ñaanal naa maan sa émission bi yàlla na réussir. amiin yaa rabbi tamit Adja Awa Sow nga xam ne jaaroon na fi moom tamit di moom it sama camarade bu mag maa ngi koy nuyu bu baax a baax waa Adja Awa tamit ñu ngi koy nuyu muy ku baax macha allah jaar na fi donc di nuyu ñëpp ñi nga xamante ne rek jaar nañ ci plateau Jama TV invité nañ leen fii ñu ñëw amul benn problème wax dëgg yàlla kontaan trop ci ñoom di leen ziyaare bu baax si àjjuma bi di nuyu sama góor Cheikh Tidiane Ndour maa ngi koy nuyu moom tamit di nuyu ñëpp ñu nga xamante ne rek ñu ngi seetaan suñu waa kër sama yaay bàyyiwuma ko di ko ñaanal yàlla may ko wér ak gudd fan ak yaay yëpp donc maa ngi ñaanal ñëpp jumaa mubarak ñuy ñëw rek nag directement ci thème bi nga xam ne moom la njëkkati woon Combé lundi bi passé dañ fi indi woon thème gaspillage donc di ci waxtaan wax nañ ci nag lu bëree loo xam ne am na fi am na sens te nit yi tamit dama ne dañ toll jamono boo xam ne fuñ toll dañ naan jamono dafa metti rek ngay dégg mais dama ne benn côté est-ce que du ñun ñooy mettil jamono ndax tamit bu ñu demee ba lépp loo liggéey comme ni ma ko daan waxee ci at mi rek walla ci ay ati at nga dajale ko yemale ko ci benn bés yemale ko ci ñaari fan après ngay retrouver waat à zéro loolu suñu mbokk jigéen yi en général ñoom ñoo ko gën a mën a def donc tey nag looy indi ci gaspillage Adja Combé. waa Adja Fatou gannaaw ba ma nuyoo waa Benno Bokk Yaakaar ndax dama fàtte woon. xel day fattu. maa ngi leen di nuyu bu baax a baax ñoom tamit rawatina sama càmmañ Abdou Diouf bi nga xam ne dafa xëy suba teel moom tam dugg di ma ñaanal. maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp di leen ziyaara. may wax ne gaspillage ci Sénégal dafa nekk un problème xam ne c'est social dafa wër Sénégal
problème la boo xamante ne bi mu ngi fii ancré wu léegi. sax na fi samp na fi ay reen. te léegi dafa mel ni sax suñu culture la. gaspillage suñu culture la. dëgg la léegi dañ ko aadawoo jël ko cosaanoo ko. lépp luy gaspillage rek dafay neex sénégalais te loolu war nañ xoolaat bu baax. war nañ xoolaat bu baax suñu bopp surtout ñun jigéen ñi war nañ xoolaat bu baax suñu bopp. xool li ñuy def ndax investissement. de plusieurs années. nga dajale ko am loo dara loo koy defee lu dul nga xewee ko. walla jël ko maye ko yàqaate ko vraiment war nañ ci xoolaat suñu bopp. ma ci ñaax sama bopp man. di ci ñaax sénégalaises yépp. maa ngi leen ciy ñaax loolu lu jara taxaw la lu jara taxaw seetlu la. lu jara lijjanti la. te buñ ñu seetaanee rek day gën a jëm kanam rek. dëgg la day gën a jëm kanam. nag ñun suñu bopp war nañu xoolaat suñu bopp. ut nuñ ko ceytoo. ak nu ñu ànde yëkkatindoo tëralandoo ba loolu jóge fi. jóge fii. loolu jóge fi. macha allah li nga indi rafet na parce que tamit defe naa but bi mooy nu ñuy def ba jëlee ko fi waaye gëm naa ni du doon lu yomb. du yomb te ñun ñoo war a xeex ak moom ki ma ci invité woon muy Adja Awa Sow dafa indi woon lu am solo parce que gaspillage bi passé dafa ni li gën a metti mooy sax nga dem def prêt bancaire xewee ko donc après bor yi topp la. ngay pendant des années. ngay fay amaana sax nga dem ba tollu diggante boo xam ne yow mënatuloo fay. yoon topp la. walla ñi la war a xamal la ñi la war a xamal la. donc te pour man du xew rek moo fi ne te Combé dafa ne dañ toll ci dëkk bi foo xamante ne nee naa léegi nday la intérêt moo am maga la intérêt. defatuñu dara lu ci ëpp nag te yàlla tax am na nag ñu koy def parce que doo généraliser ñëpp. am na ñoo xam ne cër bi ñu lay jox yow da nga koy mérité woo. mais am na ñoo xam ne mbubu la ñuy jox cër. jëmm la ñuy jox cër taar la ñuy jox cër. loo xam si ñooñu nga xam ne tey jii loolu ñuy joxe du dëgg ci ñoom lu dul ngistal ak am lañ ciy ut. waaw xam nga dañ ne l'habit ne fait pas le moine. mais l'habit fait le moine au Sénégal. parce que Sénégal d'ailleurs boo gisee sax boo seetloo léegi. waxkat yeex. sañsekat yi rek ñoo fiy fël. dëgg la de. ndax ñooñu la ñuy jox gëdd. quand on est humble bu fekkee dangaa wàcce sa bopp. sol lu simple sol lu yemamaay dinaa kii daal xool leen ko. xool leen façon colinam gi moom de siluisewul. jàppee la noo xam ne nii loolu nekkul sax si yow fekk yow da nga am dépassement. da nga am esprit dépassement. mais ñoom duñ ko jàppee dépassement duñ ko jàppee ne yow da nga bëgg da nga organiser wu. mais dañ koy jàppee ne yow ku xayadi nga ku mal siluise nga. donc déjà loolu rek esprit boobu rek baaxul. esprit boobu rek esprit gaspillage la parce que mbubu yi dañoo cher benn mbubu bu la gën a simple di nga ci def lu bon juróom junni ñaw ñëwagul dara ñëwagul waa léegi su fekkee nag dangaa bëgg ay yére yu grandiose ay solu yu grandiose nga di ko solu nit ñi nag di la considérer à travers cela. te doo solati benn sol sax. léegi nag te benn mbubu doyul. boo sol bu subaa doo ko solaat. déedéet boo sol dem fii bu subaa doo ko sol dem fee ndax danga naan koñ bi ma romboon sax. gisoon nañ yére bii donc léegi du ma ko solati. waa léegi ñun fan la ñu jëm ak loolu ak kan moo am gafaka googu rek fan lay jóge bu ñu paree nag ñu daal di soog a dem nag ca xew ya boo demee ca xew ba lu néew di nga fa daaneel 1 million. waa léegi nag foo koy jëlee. te ñu ne dëkk bi dafa metti. fan ngañ koy jëlee nga dem defi ji prêt pour dem xewali sa doom. nga ne soo xewalul sa doom. doo siggi ci sa biir yi nawle. dëgg la say nawle yi nga dëkkalit say dëkkandoo ya nga dëkkalit. soo xewalul sa doom it ñu xeeb la. diaboliser la ca koñ ba. xool leen ko ñàkk jom xool leen ko moom day mbii fan la donc loolu dans quelle société nous sommes dans quelle société. donc loolu dafa jara càmbar. jara xoolaat ñëpp
ñëpp ci war a dugal suñu seen loxo rawatina ñun ñii suñu bopp nag. dëgg la ko war a xeex te Fatou maa ngi lay féliciter nag. ndax yow thème bi nga indi dafa am solo. ndax dafa gangréné ci Sénégal. dëgg la nga xam ne bii jar na taxaw bu baax. lu jar a taxaw seetlu la te solution yi war nañ ko xool bu baax a baax war nañ chercher les solutions pour lii ñu faj ko. solution yi daal man pour man ñun la rek. def loo mën wax loo mën boo tëddee nelaw bu la xew jaral leb ci banque bu la xew jaral def loo mënul dañ naan bés nu mu ñëw rek bés du tuuti borom lay tollool lu ñëw te muy sa wërsëg def ko ci te fi mu ne nii jamono bi toll nañ foo xam ne kenn seetaanatul kenn boo amee xew nit yi ñu ci am seen 1000 francs seen 2000 ak lu ñu am dinañ ko indi jox la donc boo jëlee li nga mën ak la nga am doo sonn mais dañoo defatul lu ñu mën Combé defatuñu lu ñu mën parce que boo demee ba léegi yaay ji nga xamante ne mooy ñëw di xew si sax solatul benn sol te bu jëkkoon da ngay bàyyi ba ngoon wala nga kii rek sol sa benn mbubb ànd ak say ndaw la yaay sax daawul solu waaw man si li ma seetlu sa yaay bi la daan xewal daawul solu day xëy takk ndiggam takk ndiggam ba mu dëgër muy defal doomam rek di teral doomam rek ba ngoon jot mu xëy génne ay teraangam jóg dem yoonam mais léegi yaay ji day dem salon solu ji di solu ba mel ni moom mooy xew loolu fan lañ ko teg soo ko deful ñu ne mbii fan la soo ko deful ñu ne amul waa léegi am si naka lañ koy wanee mais bàyyi xel nit ñi de trop moo ñuy yeb lu ñu mënul moo ñu sonal yeb lu ñu mënul sonal nañu te xam nga rek li ñuy wax dëkk boo ñëwee fekk ñëpp def taatu neen da ngay def taatu neen ànd ak si boo ko mënee mais nag bii dañ ci war a taxaw seetlu parce que yàq bi bëri na say investissement sa alal ak alalu jàmbur la parce que boo lebee banque rek yaa ngi ci alalu jàmbur yaa ngi jëli nga alalu jàmbur dëgg la boo jëlee alalu jàmbur war koo jël gaspiller ko bu doon dangaa jël alalu jàmbur dem faje ko soxla bu am solo liggéey ci loo xam ne dafa lay jëmale kanam loo xam ne développement la bu boobaa sax dinañu wax ne lii jar na ko mais nga jël alalu jàmbur rien que pour dem xewee ko après yow fan ngay jëlee loo ko fay en tout cas pour nit ñi xam ne ñun kaasuñu sax pour ni nit ki boo amee xew doo xewal sa doom nit amoo lu dul sa doom sa doom pour nga siggil ko kenn bañu ko déedéet mais def ko ci noo mënee lañ wax kenn waxul ngay def loo xamante ne ëllëg si biir moom ma nga ca sëy ba mais yaa ngi ci ay tolof ñun foofu la ñuy waxee terewuñu ko teral doomam xam nga léegi jamono biñ nekk nii affaire bi nee naa la dafa gangréné te dafa jëm kanam dafay gën a rek échelonné li ko waral mooy nit ñi dañuy xool kenn koo xam ne dafa mën boppam par exemple faatu yi ñi nga xam ne c'est des ressortissants yi nekk en Europe ou aux États-Unis mën seen bopp dajale ñoom des années d'investissement dajale denc jënd kër am lu ñu war a am yépp ñu am ko desal seen xaalis ñëw fii xewal seen doom tuur fi nag lu dul jeex waa léegi man mi amul dara taxuma dara ma ne man nag man faatu mii jóge États-Unis laay toppandoo li mu def tey dinaa ko def faatu xanaa xamoo kenn daanu fi kenn du fi daan waaye Combé dangay fàtte leen gis nga ñi nga xam ne ñooy faatu yi ñoom ñoo waroon a gën a bañ a gas bi bien sûr parce que gis nga la ñuy daj foofu pour mën a am li ñu am ba indi ko Sénégal coono bi ñuy daj ñoom lañ fay daj nit ñi xam nañ ko wallaahi coono bañ fay daj pour am la ñuy am ñëw fii di ko yàq ñoom ñoo war a gën a sax xoolaat li ñuy def wallaahi azim parce que buñ ko deful it ñun ñi demul te xam ne suñu loxo jotul suñu gannaaw ñu yemale suñuy bu ñu reeree du ñu ndekki bu ñu ndekkee du ñu añ waaye ñun ñii nag te ñoo xoolaat suñu bopp jéem a def lu ñu mën fekkonte ne ku nekk def nga la nga man boo tëddee nelaw mais su fekkee nag da nga bëgg a gaspiller sax mais dangay xool kële la mu defoon nga ne man tey kenn du ma daan te kenn du fi daan nag wax dëgg yàlla dëgg la xaaral ma jël ki si ligne bi salaamaaleykum salaamaaleykum aleykum salaam kookan la Jama TV waaw Jama TV la noo tudd ak fooy wootee cité Assemblée Fatma Sougou cité Assemblée ñu ngi lay nuyu di la dalal fii si Jama TV Fatma
maanaam te na ngeen def yéen ngi ci jàmm. ñi ngi sant yàlla bu baax. jàmm rek Fatma. ñun de tey laa mos a woote ci télé sax mais dangaa invité ku jar a invité tey. ñu sama secrétaire général département de Dakar. Aïssatou Kombe Diop. ku mën nitam. dëgg la. ku bëgg liggéey. dëgg la. koo xam ne du yàq liggéey. liggéey nga xamul yàq. femme bu gëm boppam. naka macha allah. te xam ku gëm sa bopp doo yàq. ñun jigéen ñi nag dañoo mën a yàq. waaw loolu de dëgg la. mooy waaye ku topp ku ñu topp ñun ku topp suñu secrétaire général. doo yàq. ah thème bi de gaspillage la ñu indi tey nga xam ne lépp loo dajale xewee ko benn bés. wala nga leb banque di xew. pare bor yi topp la ak coow li. waaw defe naa si ñun jigéen. mais moom loolu du jikkoom xamul loolu liggéey nga xam. waaw. dama bu soxla woon naa ko nag bëggoon naa ko jot. mu ngi nii mu ngi lay dégg. Fatma maa ngi lay dégg bu baax. Aïssatou maa def. di kontaan ci yow rek kontaan ci yow. bilaay kontaan nañ ci yow de. yaa jëkk a dugg. ku baax nga. yow kenn gënu la. di liggéey di sant liggéey du leen yàq. dañu war a am kër. dañu war a toppatoo seeni doom. képp ku lay wax loolu nag xam nga kooku du yàq. te nangu nga entreprendre képp ku nangoo entreprendre du yàq. ku gëm sa bopp itam doo yàq. dëgg la. ñu ngi lay ñaanal loolu nga yàgg fi loolu ca Aïssatou Kombe Diop kontaan nañ ci yow de. amiin amiin Fatma amiin. kontaan nañ ci yow de. amiin maa leen gën a kontaan naa ci yow trop macha allah. kontaan nañ ci yow. jërëjëf merci beaucoup. parce que man de damay roy ci yow wax dëgg yàlla. waaw cité assemblée bi laa dëkk de. waaye bu baax la ngay wax dee leen def nangam bu leen yàq. liggéey leen. ut leen terrain jënd leen terrain. waaw toppatoo jigéen ñi ñu jënd terrain nga ne góor jigéen su ma nga ne coopérative def leen terrain jënd leen terrain parce que kuy liggéey war nga bàyyi boo bala ngaa retraité war nga am doo fi bàyyi. waaw loolu nag képp ku koy def. wax dëgg yàlla jàll ngaa sàggar. dëgg la. maa ngi leen di bàyyi nag dama guddal. damaa kontaan ñu maa woote nag télé te am sa woote télé te bëgg naa am seen télé boobu seen kii. xaw ma seen. télé baa ngi fi tout près jege la ba bëgg a dee. ci sa angle bi déedéet kay man xaw ma ci loolu tamit. télé baa ngi sa mu ngi fi angle ne en face cité assemblée bi jàkk. waaw kon dinaa jéem recherche bi seen kii. waaw bu soobee yàlla. ñu ngi Fatma kontaan nañ bu baax si sa dugg. waaw yal na yàlla kontaan ci yal na seen télé bi màgg gën a màgg. amiin yaa rabbi. amiin yaa rabbal aalamiin. ba yaatu bi ñëpp xaj. amiin yaa rabbi. jërëjëf kontaan naa. merci beaucoup ñoo la gën a kontaan. merci Fatma merci. macha allah li mu indi tamit rafet na. Fatma Sougou sama xarit la. man secrétaire général am laa. ñi sama staff lañu. ñooy ñi may dar. di ànd ak man. di bëgg ma réussir. dëgg la samay mission. donc nit ku baax la. nit ku baax la mais li mu seede aussi bëgg na yow it ñoom. bëgg nga yow ñoom ñu réussir. parce que ki lay wax ni bul yàq. dajaleel nga jënd terrain man ñoom laa àndal. dëgg la ñun dañu def coopérative d'habitat. dañ def coopérative d'habitat. boo xamante ne bii ça fait plus de 200 agents. macha allah des collectivités territoriales ñu leen di dagg 11 000 francs par mois. macha allah xam nga 11 000 bariwul. mais xam nga collectivité locale bariwuñu xaalis. dëgg la loolu moo tax ñu oyofalal leen ko. di leen dagg 11 000 francs pendant 4 ans et demi su ko defee. bala ñuy retraité. ku si nekk nga am mën a am sa kër. mën a am sa terrain. mën a am loo ca def. loo for dem def. billaay dëgg la. booy retraité sax. lañ la fay ci sa indemnité de retraite nga mun ko jël dem def bon dara su dee fekkul woon nga def dara. mais su fekkee dangaa liggéey ba retraité amoo suuf amoo kër amoo néeg amoo dara day dal di metti ma xool leen nag yërëm leen ci loolu. moo tax ma def loolu. boo wuysul woon invitation bi du baax parce que wax dëgg yàlla li ñu indi tey muy gaspillage yow wane nga ne ni nit mun na amee ci beneen fànn bu dul yàq ndax tamit bu ñu xeeb tey comme li nga wax li nga laaj bëriwul tey kuy jël ay millions def ko ci benn jour ñu jël ki si ligne bi allo
allo salaamaaleykum. aleykum salaam. damaa bëgg a dugg ci émission Jama TV. yaa ngi en direct noo tudd ak fooy wootee. maa ngi tudd Marème Faye. maa ngi tudd Marème Faye. Marème Faye. Marème. waaw. mooy suñu jabaru président de la république. waaw. Marème Faye moom lañ koy tooñee. man maay taawu Aïssatou Sondé. ñuy kontaan lool ci émission bi. macha allah ñoo la gën a kontaan. di wax ne Aïssatou Sondé mi li muy def. li muy défendre loolu ci këram la ko jëkkee. man maa ngi sama lieu de travail foofu laa wootee. macha allah. waaye ñun dañuy kontaan ci suñu waajur. amuñu fayal. macha allah. ñu koy ñaanal yàlla yal na ko yàlla fayal. amiin yaa rabbi. yal na ko yàlla lafal cet. amiin yaa rabbi. yal na ko yàlla may mu yëgali ay njabootam. amiin ngeen fekkee li. njabootam. ak si bërëbu liggéeyukaayam ak si yàlla ñu ko booleen. amiin. ndax ñun kontaan nañu trop. sama yaay xam ne lu dul teel a xëy guddi wàcc. dëgg la. loolu la ñu xamal. 5 heures du matin la ñuy jóg. chaque jour mu ngi lay woo di la ñaax mbaa yaa ngi julli. këram kenn fu muy tàbb waxtu julli. dëgg la. kon Diop ñu ngi lay ñaanal yàlla yaa xam ne nga dégg yaa ngi ko yàlla defal. amiin yaa rabbi. amiin man aw ma mënuma sax wax. dama kontaan rafet na macha allah. ñu leen di ñaanal yàlla yéen tamit seen télé bi yàlla na dem ca kaw ca kanam. amiin yaa rabbi. ñu leen di ñaanal yàlla jërëjëf. amiin yaa rabbi. kontaan nañu lool merci. ñoo la gën a kontaan macha allah. kontaan nañ trop merci. waaw rafet na moom ndax dañ ne buñ ne diw baax na ñu ne ndax ay mbokk ma ko wax. te macha allah ki woote di sa doom di sa taaw. lim fi seede rafet na defe naa lu baax rek la fi nit ñi di wax. waaw moom mooy sama taaw. mais booy seet sama morom la sax. ndax xam nga jigéen moom ak taawam. ak taawam waaw noonu la dañ dul ay morom lañu. mais taaw bu mat taaw la. macha allah yal na ko yàlla fal cat. amiin yaa rabbi. uuf na ay rakkam. lu ay rakkam xewle. lu ñu nekk dootul tëdd dootul nelaw. du tàyyi du sonn. bu ñu feebaree mooy ji fay jiitu. bu ñu amee xew moo fay jiitu. lu ñu nekk rek moo cay nekk lu ma nekk mu nekk ci. ñëw dafa solidariser ak ay rakkam. bokk ndey ak baay kenn mënu ko dindi. bokk baay jàppale leen nag. jàppale leen moom dama koy ñaanal rek yàlla na ko yàlla lafal cat. amiin yaa rabbi. musal ko muccal ko mooxi rakkam ak mboolem jullit nag. musal bépp jaboot tamit. amiin amiin may ñu yeggale suñu sago ak suñuy mébét. amiin yaa rabbi. may ñaanal ñëpp. macha allah lim fi wax rafet na. ndax itam seede bu rafet la fi wax. te loolu la nit soxla. ci bésam. donc man bi ma gën a neex rek. mooy ki génn. da nga xam ne rek jamono neexul. ki lay wax ne bul yàq dajaleel nga jënd terrain. dajaleel nga am ci lii. tey ñu indi thème mu gaspillage mu méngoo ak yow li ngay def. kon yow ci ñiy xeex. gaspillage ci nga bokk. yow bëggoo ko def gaspillage. bëggoo ko yàq. ndax itam wax dëgg yàlla kaay leen ñu dajale ut dara daal. te boo ko amee mën na la jëriñ ëllëg. moo gën fuuf dajale ay millions yemale ko ci benn jour après ngay retrouver waat à zéro. pour utaat départ. macha allah. yàlla na yàlla gën a oyofal yen bi. ba lépp loo siy séntu yàlla defal la ko. donc mais nañu am dégg ak topp ak suñu moroomu jigéen ñi. suñu mbokk jigéen ñi parce que ñëwuñu fi chaque fois li may wax di ŋàññi kenn. mais c'est-à-dire que dañuy toog rek di waxtaan suñu biir joxante ay conseils sottante ay xalaat. moo waral sax des fois dañuy ubbi téléphone bi. pour ku am sa xalaat sax nga mën a dugg wax li nga xalaat. donc ndax xalaat yëpp yemuñu mais ku am sa xalaat mën nga dugg. pour wax sa xalaat. donc ba tax na wax dëgg yàlla ñuy gën a xuus ci gaspiller rek di xamal nit yi ne ma ne ko di xamal nit yi ne di gaspiller bokkul ci li nga xamante ne mooy doxal société. pour man doxalul société. dëgg la ndax it société li koy gën a doxal pour man épargner di ut loo xam ne ëllëg yow di nga ko moomal sa bopp wala di nga ko amal sa bopp. loolu defe naa Adja Combé moo gën di gaspiller. wallaahi wallaahi. xam nga boo gisee tey
waxay indi wax. boo gisee tey ma créé coopérative boobu ma créé. coopérative bi dama fekkoon sama prédécesseur créé ko. jox ko góor. mu yor ko. góor ga lekk xaalis ba. noosee ko gaspillé ko. lekk 114 millions ci li ñu xam. déedéet kay. 114 millions ci li ñu xam. tegal foofu sa baaraam ñu jéeg yi loolu moo am na solo. kii itam dafa bëgg a dugg. salaamaaleykum. muy jaar. maaleykum salaam salaamaaleykum li fi may def. ñooy fi rek. ça va bien man de dama bëggoon a dugg ci waxtaan émission bi waaw. yaa ngi en direct. bon. tante comme di Diop man la Awa Binta. Awa. yaa ngi en direct si Jama TV. Awa. ok jërëjëf kontaan nañ trop macha allah. kontaan nañ man moom maa ngi door a bi ma gisee lii bi maa ngi door a xam sax. Jama TV macha allah. dëgg la. waaye abonnement nag macha allah. macha allah parce que dañoo invité sama yaay koo xamante ni. lépp lu si biir macha allah. moom mooy sama caatu maam. waaye gis nga kii. jooyuñ dara. jooyuñ dara. lu jàmbur wax. ñun ñu bokk ak moom direct ñun ñoo ko njëkk a wax. dëgg la. macha allah. kii yal na suñu borom bi sàmm ko. yal na suñu borom bi aar ko. yal na suñu borom bi làkk ko fa làkk yooyu ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. amiin yaa rabbi. ñun kontaan nañ si ñoom kenn jooyul. bëggul lu métti métti lu nit xewle. lu xewle ñoo defati. tànkam dana fi ñëw. dëgg la. te gis nga li ñu naan ay yàq gaspillage. waaw. bëggul gaspillage de. non li mu wax kay wane na ko. te ku xam àddina la. dëgg la. boo leen njabootam ak njabootu yëpp jooyu dara ndax moom gis nga kii. kooku teral ñu fonk la. dëgg la. ku ko bëgg ñu bëgg la. ku ko faale ñu faale la. bés ni ki tey de man bopp na jéeri. abonné naa si seen télé bii. macha allah suñu borom seen benn émission seen dara dootuñu rëccati. yàlla ak ñoom nii. jërëjëf Awa. yal na yàlla dëgëral leen. amiin yaa rabbi. télé bii xam naa ne luy door a commencé la parce que lii bu ñu ko waaye maa ngi ñaan ci kaw ci kanam ci lu baax yàlla na ngeen ko def côté bu ne. yàlla na ngeen ko def fépp. yal na yàlla dëgëral leen. jàppale leen. amiin lakk leen fa yàq leen bi. amiin yal na yàlla sàmm leen ci biir ak ci biti. amiin yaa rabbi kon ñu ngi lay ñaanal baax di la ñaanal réussite. total macha allah. total bi mu la koy ñaanal. yal na yàlla jàppale te incha allah dafay baax. incha allah say doom ñaanal nañ la. say rakk ñaanal nañ la. say mag ñaanal nañ la. kontaan nañ ñun ñëpp a kontaan. sama waa kër ñëpp kontaan nañ. ñun ñëpp ñu nekk ci télé bi di seetaan nag. tey dañ ne fi ñu toll nii añ ba xaaju wala pare de. xanaa bu émission bi jeexee woon eggali. loolu dafa leen macha allah yal na yàlla barkeel leen. incha allah jërëjëf kontaan nañ. merci beaucoup. merci. sama doom ju baax jërëjëf. sama doomu mag la. mais ñoom ñëpp ci man lañ nekkoon. ñoom ñoo nekkoon ak sama yaay. ñu toog nekk ca kër ga nekk ci jàmm nekk ci salaam. ñoom ñëpp maa leen muur ñu sëy. macha allah. donc ñu nekk xale yu baax. xale yi neex a uuf. nekk seen sëy nag. xam lépp tey waaye gis nga dañu may delloo njukkal ba damay rus sax. lii fierté la sama parce xol dafay fees. que mën a ko fierté la. ndax xol yor nit ba mu am fu mu àgg. tey bu amoon neneen nu mu demee duñu dugg. dëgg la dëgg wax dëgg yàlla ki lay waxal lu baax rek moo la bëgg te mooy sa mbokk tamit. mais partagé naa lien bi mun nga ko partagé. ñu jël ki si ligne bi waaw. allo. allo salaamaaleykum. aleykum salaam. dama bëggoon a dugg ci émission Jama TV. yaa ngi en direct. maa ngi leen di nuyu. ñu ngi lay fay yow la noo tudd. leen ziar. maa ngi Wakaam Awa Bébé laa tudd. Awa Bébé. ndax tey da ngeen a invité ku jar a invité. ko xam ci réew mi lam ciy wax. li ngeen koy laaj yëpp mën na leen ci tontu benn par benn. dëgg la. parce que xam na ko dund na ko. ndax ñun ñii nekk ak moom. yàq la ñuy tere.
gëm leen seen bopp dee leen liggéey bu leen ne yaay may ma ñeex yoru doom ni dangay ut loo moomal sa bopp dëgg la de. ba ëllëg say njaboot duñ la mere noonu la doxalee ak ñun jàngal ñu loolu macha allah. tamit sax duñ ko àbb kudd duñ ko àbb ndax lépp ni dangay amal sa bopp mënal sa bopp dëgg la. moo gën yàq dëgg la. man damaa bëgg àddina man lu ma am dama ko daan sañsee jënd lu ma ay lekka yu neex moo ma ci jëlee aw bébé nit dangay def nii nit dangay def nii nit dangay def nii ngir réaliser sa ëllëg ak sa ëllëgu njaboot dëgg la. ñu koy ñaanal yàlla nag amin yàlla lafal ko cat bàyyi ko njabootam amin ndax moom di li mu jur ci biiram rek la njaboote ñëpp la njaboote amin ñëpp la njaboote kon yal na ko yàlla dolli wér amiin awa sàmm ko sàmm njabootu biiram njabootu parteem njabootu àndandoom yëpp amiin mënu maa wax lu bari ci moom sama xol day fees waaye ñu ngi koy ñaanal yàlla amin aar nañu iir nañu maa ngi leen di remercier jërëjëf kontaan nañ bu baax aw bébé sama doom la ñu ngi kontaan bu baax ci sa dugg di la remercier li nga fi wax kàddu yi am na solo donc ñu ngi kontaan bu baax ndax itam ki nga xam ne da nga indi te mu yàq mu ñëw indi ñoo xam ne da leen formé ci loolu ba nga xam ne duñ koy faral di def loolu mbégte la ak kontaante macha allah ñi ngi remercier ñi nga xam ne jot nañ fi dugg ci Kombe pour def témoignage yu rafet yooyu parce que nit ku nekk aussi amoo lu dul lii daal léegi numéro boobu nga koy dugalal pour mu mën la woo lien bi nuñ koy dugalee partager ko ci sa kii statut maa ngi jégalu de donc ñuy continuer rek Kombe parce que xam naa ne ñii ci lii bi buñ leen toppee dañuy xaw a perturber waale kii bi waaw donc ñu continuer rek ci gaspillage bi comme ni nga ko waxee ñi nga ciy former te nga xam ne danga leen di jàppale ñuy bañ a yàq di dajale di épargner pour mën a amal seen bopp xam nga loolu bu fekkente ne yaa ngi koy def yaa ngi jàppale ay nit yoo xamante ne macha allah ëllëg ci biir dinañ xalaat leneen lu dul gaspiller wallaahi waaw xam nga àdduna jàngat kese la jàngale ñi ngay jàngalit jàng mooy njàngat bi dégg nga ki dugg léegi lu mu wax yaay may ma ñeex bootul doom dëgg la loolu sama yaay moo ñu ko daan wax man it ma di ko wax samay doom yaay may ma ñeex nee na bootul doom mu ne comme ni nit ñëw bu añ paree rek mu ñëw ne la yaay may ma ñeex mu ne nga tànq ñeex may ko mu ne loolu dundalul ay doomu aadama mu ne ku ne danga war a teg sa cin nga togg mais yaay may ma ñeex bootul doom donc sama yaay dafa mënoon yar dafa amoon caractère sévère dégg nga sama doom boobu lu mu la wax léegi doo àbb tame sol sama yaay la sama yaay mooy fondement bi ñun xamuñu àbb kenn mënu la wax ne bi fi Kombe ñëwee àbb ma kuddu wala àbb ma fourchette wala àbb ma bool wala paan li ma soxla dama koy jëndi teg ko sama kër bu ma ko soxlaa ma jël ko sama yaay soo ko daan àbb ñaari yoon yow doomam nga téye ko bañ ko delloo day nekk bu dee inde la day bàyyi ba nga tay ci mu ne la damay tay nga ne yaay tay naa mu ne sottil laa wax damay tay nga mer daal di sotti dem jëndi mu raxas bosam ba mu set denc ne la lii mu lay jàngal àdduna bëggoon nga dem jëndi donc dañu war a xam li ñu war mais dangay gis ku xew xëy ñaani xëy lebi walla xew ba pare di àbb ay ustensile ana jigéen ak àbb ustensile te li nga joxe lépp soo te li nga joxe yëpp boo demoon marché jënd ko sa kër dara du fa manqué dëgg la dégg donc nit dafay commencer ci boppam day sàmm boppam aar boppam li ngay aaree sa bopp mooy li nga jëkk am utilité say utilité li nga xam da nga koo soxla ut ko nga def ko ci sa kër parce que da nga koo soxla mais ana àbb tey àbb suba
man xaw ma te loolu. da nga koy dégg sax nag. àbb tey àbb suba. li nga koy soxla dégg ba de. àbbi ko boo xëyee jëndi ko. nga teg ko sa kër. di nga jël xaalis sax def ci lu gën a ñàkk fayda. def ko ci lu ñàkk fayda alors que gis dégg nga li la Awa wax. dafa daan jëndantu rek di maye. xale bu mu dajal may la tàngal may la bonbon moom noonu la mel. ma ne ko Awa mu ne na ma ne ko yaa ngi gaspillage baaxul. lii nga jënd nii mu ne ma ne ko di ko fowee nii di macc ay tàngal ki bonbon ki crème mu ne ma ne ko tee ngaa jënd dara lu baax lu am solo. def ko sa bopp du moo gën donc mbir mi yar la yar kese la. dañuy war a yar sunu bopp. damay ñëwaat ci li yaa Awa sax waxoon bi passé. li nga wax la wax base gaspiller. ci yar la war a jógee ndax ni ngay yaree say doom. tàmmal leen ko. ci noonu la ñuy màggee. ba du ñu am xalaatu def yenn yi. donc kon ñun nañu delloo si suñu xel. si yar à chaque fois. thème bu fi am da ngay gis ni nit yi dañuy gën a insister. si yar bi. dëgg la parce que yar mooy base yu lépp tamit. mooy taxit aussi nit ki. yu doyadi yu bëri du ko def. du dugg si dara lu doyadi. donc ba tax na li nga indi am na solo trop si gaspiller bi. mais xam naa ne li may wax rek nee naa du fiy neex a jële ndax xam nga lu ñu sonal bu doon man la loolu moo ñu sonal. te bu doon moom lay du ko def. ñu jël ki si ligne bi. salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah. soxna si noo tudd ak fooy wootee. Adja Ndiouga man la Khadija. madame Diop bu retraité. ma sœur. Khadija dama nekkoon di proclamer ay résultats est que léegi la sama xel dem rek ma daw. parce que wax dëgg yàlla maa ngi nuyu seen téléspectateurs yëpp nag jëluñu Jama TV. macha allah di wax ni yéen ñaari grande dame yéen a fekk émission bi tey. Ndiouga une grande dame nga invité d'autres grande dame Adja Konde Diop. dem Cissé. mu nekk une femme de valeur une femme battante. boot amicalu comico jabaru militaire yi. dëgg la. boot yeneen syndicat te fa bu nekk di nekk nag femme de développement. ñun fii ci école bi daf ñuy jàppale ba ñu yëkkate du ci école bi rek lay jàppale fépp lay jàppale. macha allah. bëggoon naa am jot ba teewlu émission mais dinaa ko seetaan xam naa ni ci YouTube bi. jàppoon ci liggéey bi rek mais mënuma woon ñàkk dugg ci émission bi. mais di nga dugg ci thème bi ndax gaspillage la ñu indi ñun jigéen ñi nga xam ne dañuy liggéey ay at yemale ko ci benn jour xewee ko wala ñoo xam luñ ciy def loo xam ne duñu indil dara après ñu retrouver waat à zéro. soit ngay leb banque di xew yooyu yëpp. wax naa la ko benn jour ma ne la ñun ci cycle la ñu ne cycle boo xamante ne genre cercle la. bu dul tabaski di korité di xew mariage ngénte. rek. loolu rek la ñu yàqee sunu xaalis. dëgg la de. te loolu kay du góor ñi de ñun ñii jigéen ñi la. ñun jigéen ñi la. dëgg te la dañu naan la pauvreté est féminine c'est vrai. te pourtant jigéen ñi am nañu richesse de. dëgg la de. mais richesse bi la ñu xamul nañ ko utilisation richesse moo pose problème. wallaahi war nañu ñun ñu toogaat nag li ñu naan ndëpp national. ñun ñoo war toog nag def suñu ndëpp national yoo xam te dëkk la ñuy def ci kii bi ñu jàppale kenn ba mu tabax benn affaire wala mu génn gérer benn projet. moo gën ñu yàq ko ci benn xew boo xam te xew bi kat amaana. da nga ci dépensé bëgg dee mais ñëpp duñu nekk xew bi neex na. dëgg la de di nga gis ku di fee lii de manqué na kenn ne neex na de waaye nangam ak nangam ak nangam. moo tax def loo mën rek. def loo mën boo tëddee nelaw. te bu xew ba passé kat ndiir ba war am ordonnance wala fii ñu taxaw di xoole duñu am dara. mbaa ñuy lepp lu ñu ko jëndalee. wala ñuy lepp man nag loolu dama ko condamné fermement. te ñun jigéen ñi la war nañu toogaat ñu xoolaat suñu bopp ñu waxtaan suñu biir xool fu ñu tegaat suñu tànk. macha allah parce que jigéen kat boo yaree benn jigéen yar nga société. yar nga société waaw. ñun bu ñu defaroo rek société bi defaroo. dëgg la. ma leen di gërëm di leen sant. macha allah yow la ñuy gërëm. macha allah macha allah zéro faute yéen ñaar ñëpp vous êtes des grandes dames. ma sœur kontaan nañ torop. kontaan naa ci yow bu baax. macha allah femme battante moom tamit. macha allah moom Khadija ma nekk rien à dire jaar na fi moom it ci émission. sama sœur la sama xarit la te nit ku baax la ku bëgg lu baax. gis nga bi ñu ko defee directrice de l'école Terme Sud bokk daf man la jëkk a contacté ñu coordonné waxtaan ci liggéey ci ba lépp jaar yoon macha allah ku ñàkk ki ñaan la
ku baax la dama koy ñaanal yàlla réussite moom tamit. amiin yaa rabbi. parce que femme bu amiin yaa femme de rabbi développement amiin yaa la. rabbi amiin yaa rabbi. baax a baax loo wax si moom lu baax rek. Wallaahi. xam naa si lu ko raw Wallaahi ndax it moos. macha allah. Xadija ku ne xam na ne ku baax la. billaay ndeysaan. man moom wax dëgg yàlla moom dafa ma bëggal boppam rek. dëgg la te xaw ma lu tax. Dëgg la. du lu ma ko defal du lu ma ko may. dafa baax rek. mais macha allah daal xam naa ne dugal na ma si xolam. dëgg la dëgg la. mais maa ko raw fuuf. macha allah kontaan naa trop si macha dugg allah. bi. ñu ngi kontaan rafetlu bu baax it lim fi def ndax it amoon na fi thème. bu ma ko invité woon tamit mu ñëw macha allah mate ko lool. macha allah. ndax fii moom ku fi jaar rek defe naa boo demee rek li nga fiy bàyyi. Wallaay. dafay des ci nit ñi. wallaay ndax lu am solo rek lañ fiy waxtaanee. wallaay ndeysaan. donc ba tax na indi na lu am solo. xam nga dañu yem ci cadre sa xew. mais mu ngi indi ay tabaski korité yooyu yëpp nga xam ne day tourner suñu si ñun. autour de nous. bokk ak xew yi aussi. te tamit man dama ni muy korité muy tabaski ak lu mu mën a doon rek. boo jiitalee def li nga mën doo sonn wala ngay lebaatu ji. wallaay wallaay. mais ñun xam nga lu ñu sonal dem xool kër jàmbur Kër la jàmbur. kooka di def. la mu man nga ñëw comme ni nga ko waxee sànq. Ah. nga bëgg a répéter la même chose. bëgg ñëw ne mënul- danga koy man par force. boo ko defee nag di nga def loo xam ne dinañ la ci xeeb. imposer ko sa borom kër wala imposer ko sa njaboot. sonal leen. yàq seen éducation. parce que tabaski ak korité boo ko xoolee tamit gaspillage bu bari daf ciy am te ay bési farata la ay bés la ya nga xam ne pour def farata la pour doxal suñu diine la mais damay gis dañ ciy dugal lu ci bokkul ay sukkaru koor. nga gis soo ko deful man de am naa ci expérience. am naa ci vécu. parce que sama doom njëkkee mere na ko ci ñàkk joxe sukkaru koor. déedéet kay. te buntu sëyam nag mu ngi soog a sëy amagu fa woon sax doom. première korité ba mu fekkee njëkkee mere ko ci ñàkk joxe sukkaru koor ba mu dem seeti ji ko mu bañ koo faale. donc nga xool léegi loolu naka la ko nit mun di dundee société boobu naka la ban façon société la. moo tax doguma la mais ci weeru koor gi. indi woon nañ fi suukaru koor est-ce que force la. parce que xam nañ bu baax ni. yaa ngi koy seede nii ne sa doom dund na ko. mais bëri na ñu dund loolu. wallaahi azim. suukaru koor est-ce que force la. est-ce que force la te biñ koy def tamit wax dëgg yàlla. nit ñi dañu neexal apprécier thème bi. parce que ñu bëri gis nañ ni man dafa am ñu ma doon solliciter di ma wax ni. lii da nga ci war a wax. wallaahi. parce que lu nekk lañ ciy dégg. lu nekk lañ ci mais anam jël sa alal joxe. teraanga rek. ku koy forcer nit. forcer. nga teraanga kenn du ko forcer. ñëw na fi seet si ma faalewu ma ko. parce que. joxu la ko indi ma suukaru koor. léegi bu ñëwoon jox la ko après nga faale ko. nga faale ko amul donc sens. loolu dund lan la ñuy dund. dund intérêt rek. dund intérêt. ak xalaat ku nekk sa bopp rek. war nañu xoolaat suñu bopp. càmbaraat dëkk bi li fiy dox lan la. dund naafeq ñàkk waxante dëgg dund jayante loolu yëpp war nañ ko xoolaat bu baax tabaski bu jotee jéeg ju ndaw ji sonal seen borom kër yi. ba nga xam ne bii ñooñu dinañ mujj sax bëgg a gàddaay. dem seen yoon donc loolu yëpp war nañ ko xoolaat bu baax te xam ne nit lu man rek. lu mu am lay demee marché. nit ku ne la nga am loolu ngay demee marché. dégg nga bul xool ci pañe marché keneen xoolal yow sa pañe marché lan la attan nga dem ak moom dañ ne borom ŋàdd faalewul borom pañe. lay dëgg la. ndaxte borom pañe guro bi. benn ŋàdd rek la ci mën a yëy. du ci yëy fukki ŋàdd mukk benn ŋàdd lay ut yëy ko ci mu doy ko sëkk ki nga xam ne it benn ŋàdd lay xëy am benn ŋàdd booboo ko soxal moom lay yëy mu doy ko sëkk donc ki am pañe dafay denc pañe bi bu chaque jour mu ut waaye yow mii xam ne bés bu setit nga dem am benn ŋàdd demal ci sa benn ŋàdd boobu mu doy la sëkk soog suñ ko defee jàmm danaan ñooy te kenn du sonn ma doon wax ne la ci suñu coopérative d'habitat boobu góor a lekk xaalis ba. waaw fa lañ yemoon. góor. amul yërmande de. adjoint maire la premier adjoint au maire moo lekk 114 millions ci li ñu xam. moo lekk. moo ñeme riba. xaalisu coopérative d'habitat
du syndicat national des travailleurs des collectivités locales bu Dakar. ak ñi may ay jigéen takku ñu ak jël ki si góor. ligne bi. allo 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 waaw salaamaaleykum. yëkkatil baat bi waaleykum salaam noo tudd ak fooy wootee. dafa mel ni dem na. donc kooku lekk xaalisu coopérative d'habitat boobu di ñu gëmloo ay ati yàlla. di gëmloo suma prédécesseur naa kon dina utal naa leen terrain clé en main laa leen di jox. ndekete boobu yëpp mu ngi noos ci xaalis bi di jaagu mbaay di def lu ko neex ba man bi ma ñëwee kooku yàlla dafa def yàlla jël ko ma ñëw remplacer yàlla du ko jël dafa génn non àdduna. du moom du ki lekk suma prédécesseur la yàlla jël nga xam moo ko wóolu woon dénk ko mbir ma mu nekk ba kooku gaañu mu ne kookoo ko leb xaalis bi daal di taxal ki day taxal ki fi jóge xanaa moom xamul ne dina fekki. xanaa moom xamul ne dina ko fekki. ay góor ay jigéen yu takkaayu woon dajale seen xaalis jox ko mu lekk xaalis ba nax saay noonu ma topp ci rek di naxanteex moom bu ma ko waxee mu ne maan dañ maa bañax dañ maa leex dañ maa lëleex fu ne mu jaar ma fa lu ne mu wax ko. te mu ngi continuer woon di liggéey foofu. waaw ba nga xamante ne bi ma demee ba dama sonn ma daal di créer comité ad hoc bu coopérative bi ñu di ko saytu nangu ñu jox benn élément nangu ñu jox benn terme de référence lépp lu ñu mën a amee piste pour xam ce qui se passe musul oote assemblée générale musul oote réunion bureau ba keroog ba nga xamante ne bii def naa comité ad hoc ñuy naxanteex moom ba am ci moom ay këyit. comité ad hoc bi ne ko léegi dañu bëgg a relever de compte yi ca la dawee. ba nii. man maa dem comité ad hoc bi ne ma demal nga saytul ñu relevé de compte yi maa dem bi may dem keroog am na koo xam ne daf ma ne na nga lekk ba suur bala ngaa daanu. Adja Ndioufa. fii de lu ne am na fi dëkk bi li fi nekk ci yàq ma nekk fii daal lu ne am na fi yow. li fi nekk ci yàq dafa ñu jël ki si ligne bi allo. allo salaamaaleykum. waaleykum salaam. salaam. dama bëggoon dugg ci émission bi. yaa ngi en direct noo tudd ak fooy wootee. Ndeye Khady laa tudd. Ndeye Khady nan. Ndeye Khady Ndiaye mama. Kombe laa doon waxal. Kombe mu ngi lay dégg. waaw Ndeye Khady. mama. na nga def Ndiaye. maa ngi fi yaa ngi ci jàmm. kontaan naa. yow sama maman bu baax la billaay man doomam laay fréquenté mais mënoon na ne du ma fréquenté doomam. daf ma jël def ma comme doomam. bilaay di ko ñaanal yàlla. boo xam lu mu bëgg yàlla ko yàlla defal. amiin yaa rabbi yàlla baax kanam ba ci kanam a kanam a kanam. amiin yaa rabbi suñu maman bu baax la. yow kenn gënu la. mënuma woon bañ a dugg nag damaa waroon dem jàngi mais ma ne foog ma taxaw xaar ba émission bi commencé ma doog dugg. macha allah macha allah jërëjëf Ndiaye jërëjëf kontaan def na lu rafet. kontaan naa trop. merci si dugub bi yaru macha allah. Ndiaye jërëjëf ah lii de moom dafa sedd xol macha allah. sa tamit wax dëgg yàlla. macha allah rek la ñuy wax. donc Ndioufa. Babacar Diop la tudd adjoint maire Gueule Tapée Fass Colobane la woon. ci kii bi passé conseil bi passé. moom ak son trésorier Mame Mbaye Senghor Alaaji Mame Mbaye Senghor. ñu jël xaalisu góor ak jigéen ñi collectivité locale ne ko tungaaj lekk ko. ba keroog bi ma demee de jëli ji relevé compte yi xam nga lu ma fa fekk. 10 500 francs. subhanallah. 10 500 francs laa fa fekk. si lu ñu cotisé ay millions. gis nga ki ma wax ne ma booy dem lekkal. balaay dafa wax dëgg. fekk nag beñe laa dugal sama saak. gis nga bi ñu ma ne 10 500 francs. mbaa réseau dafa am lu rës sama fii mel ni lu wadd. ma daal di ubbi saak bi jël beñe bi daal di commencé di jëriñote. nga xam ne. Sénégalais dafa bëgg noos. mais si loo moom. mais boo xanaa xamoo booy noos ci loo moomul ngay gën a gaaw. ndax xam nga loo moomul ñaxoo ko. mettiwul. dafay yomb. lekk xaalis boobu am na ñoo xam ne keroog ba ñuy def
assemblée générale bi ma leen di wax naa laan 10 500 laa fa fekk am na ñoo xam ne tey ji ñu nga fa woon mais gaañu nañu am na ñoo xam ne dañoo stressé ba jaare fa dee am na ñoo xam ne dañoo feebar dañ faa jékkoy feebar am na ñoo xam ne ñu ngi tëdd tey ci seen kër amuñu fu ñu nekk seen néeg dafa daanu woon seen kaw ñu nga dem ñu abal leen ay néeg ak boobu lu ko nit mën a gàddoo ak yooyu yëpp mu ngi ci kaw ñaar ñooñu te ñu ngi arrêté nañ leen tëdd nañ purgé nañ seen peine génn nañ mais contrainte par corps mais ñu ngi dóor dàqe huissier yaa ngi leen di seet gisaguñ leen ñu ngi dóor dàqe di def lu leen neex ak nag génn di baatre di dem ci anniversaire yi donc xam nga ñoon ñu ngi denc xaalis bi ñu ngi denc xaalis bi di ci foo ak a jaagu mbay donc ma bëgg nag loolu autorité yi nañ ci taxaw et j'interpelle le président de la république ne ay jigéenu collectivité locale ñoo toog amuñu fu ñu dëkk ñoo xam ne dañoo cotiser ba pare ñoo toog amuñu fu ñu dëkk ñii feebar nañ ñii dee nañ seen njaboot a ngi taxawaal moom doy na waar amuñu fu ñu dëkk donc loolu gis nga thème bii thème bu am solo la boo xamante ne bii li mu mun a saytu moo bari li mu mën a saytu moo bari am na tey ñu nekk ci naxar ndax ñaari nit yooyu ñoo di ba ci subvention bu ville de Dakar def jox ñu ko waa ji da koo yóbbaale ba ci 1000 francs bi ma demee ba xamatuma lan la ma yëf yi nuru dama ne arrêté leen cotisation yi ba ma xam lii lan lay wund mais am ku nekk solde ne ma soo doo ko arrêté lépp si coopérative bi dootul dox ñu koy day mel ni lu annulé wu donc bàyyi fa 1000 francs symbolique ba ci 1000 francs symbolique yooyu waa ji da koo jël donc xam nga ne dëkk bi li fiy dox doxul waaye àtte yàlla moo gën àtte bu nit mais yaakaar naa ko day yéex rek ba pare di waat ci bërk si sëñ Babacar ñu jël ci ligne bi asalaamaaleykum aleykum salaam waa Jama TV waaw soxna si noo tudd ak fooy wootee kii mooy oote suba ba tey moom moo doon woote waaw Adja Dior kii moom mënu woon bañ a dugg ak général gay mool maa ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay maa ngi lay fay bu baax nga wax encore jërëjëfati Jara Boot jërëjëf yow bi nga xamante ne secrétaire général wàcc na liggéey bàyyi la ak poste tu es parti de zéro nga andi ñu tey fi ñu tollu moom nag juumul ba mu ñu la tegee suñu kanam macha allah lépp li nga xamante ne moom la góor di waroon a def yow taxaw nga ko mat nga li nga doon mat nga jigéen ci palaasam wax dëgg yàlla amul benn agent boo xamante ne léegi rongoñam tuurul ndax jooy nañ ba sonn yaa fomp suñu rang jóg yal na la yàlla jàppale amiin yaa rabbi amiin yow yal na la yàlla jàppale amiin gay retraité may dëggal rek di nga wax ndax ñun ñoo nekkoon ci commission ad hoc bi wallaay may dëggal bu baax li ñu wax mu lekk suñu xaalis ci daw bu formel ñu coopérative ba su mu nekk nii ñoo ngi séntu yal na ko yàlla moom tamit jóg yal na nga ci am ndam amiin yaa rabbi waa jamaati bi nga yàgg ci ligne bi waa yàgg nga si moom yor jàmbaaru fàkk tëdd yaa ngi yor jàmbaaru gaynde macha allah sama cat ak sama catu moroom di koy ñaanal yàlla fi nga xamante ne moom la taxawal syndicat di ko yóbbu yàlla na ko dépassé amiin yaa rabbi yàlla na ko dépassé ñun ak xol la ñuy ànd ak moom ndax bu ñu wan leneen duñu ko xool dëgg la ndax yu kenn lenn moo tax jub rek am solo kon joxe na alalam joxe na dooleem joxe na vie de famille lépp ci syndicat la dugal macha allah kii moom duñ ko bàyyi suñu borom rek yàlla na doon ba nekk wala sox dañu ko tëji ACT nga xamante ne mooy ca kii assemblée foofu lañ koy xaar ndax kii moom assemblée li mu def ci TNTS gi mérité moom lu ëpp loolu wax dëgg yàlla yow moom ngàcce dañ lay continuer di la ñaanal waxee di gërëm waa Jama TV di gërëm waa directeur bi di gërëm it famille am ak jëkkëram waaw
kontaan nañ bu baax sa dugg bi gërëm ko sant ndax mënoon na ne heure bu nekk la ñuy jóg di ko jënd heure bu nekk la tëdd mu ne bu leen duggati sama kër waaye bu tëkkëram da koo ubbi pour ñëpp léppam da ko ubbi pour ñëpp ñun tamit kooku ameel nañ ko njukkal ñun syndicat bi ameel nañu njabootam njukkal Aysatu waaw joo ngi lay gërëm maa ngi lay ñaanal di la wax ne toujours nag maa ngi sa ginnaaw muy man ak syndicat bi yëpp ak coopérative bi yëpp ñoo ngi def foo taxaw dañu fa taxaw yal na la yàlla jàppale ba nga jox ñu ay terrain amiin yaa rabbal amiin yaa rabbi amiin jërëjëf amiin yàlla na réussir mission bi incha allah amiin yaa rabbal alamin ñu bokk lépp nag ñu koy jërë ngeen waaye maa ngi lay suivre ni waaw jërëjëf kii sama staff la moom sama adjointe la ci ñi ma dar la bokk maam Dior Gaye xam nga ko ballon donc ci ñi ma dar la bokk macha allah ñi nga xamante ne ñoo may gunge fu may dem ñooy ànd ak man ñoo may xelal di ma jàppale ba fu ma yegg tey ma mën fa yegg ñi ñépp ne déedéet moom ci ñu ne waaw la bokk macha allah ma koy ñaanal Gaye moom tamit yàlla nañ bokk lépp amiin yaa rabbi yàlla na ko yàlla defal jàmm moom tam may ko ndam ci bépp mission moom tam mënuma leen fay ñoom xam nga soo nekkee fenn nit am ñu la contesté am ñu àndax yow ñi àndax yow dañu jël risque pour àndax yow yaakaar rek ak gore ak gëm yàlla donc suñu demee tey ba relever défi yi ñii duma leen fàtte non yàlla baax na parce que comme góor a war a defar defe naa góor moo war a yërëm moo war a coiffer moo war a jàppale jigéen tey mu def lu mel nii si ay jigéen yi nga xam ne xamuloo dërëm yi ñuy dajale di ko ut di ko dajale pour ut luñ ci am fan lañ ciy toll ak nan lañ koy amee amoo benn xalaat bu dul li soit takkee ji nga ko ñaareel ay ñetteel di noos jënd oto mais bon di rouler en or soo tëddee di nelaw sax war nga xalaat ne li ngay dundee nii lewu la yow war nga tiit keroog assemblée ak fi jamono toll ak deeyu gaaw yi am bi mu ne barke sëñ Babacar Sy man lekkuma seen xaalis dinaa leen jox seen terrain Cheikh Ndoye mii ci Annette Mbaye Derneville dafa jóg ne nga ne ci barke Babacar Sy mu ne ko yàlla nañu sëñ Babacar Sy attee yow te dina leen attee wallahi amul weer sa lañ ko arrêté ci marché Gueule Tapée marché Colobane bi 26 millions mu lekk ko fa subhanallah ca lañ ko arrêté bi mu paree si lañ suñu plainte soog a dugg suñ 114 millions yéen da ngeen a bokk ak liggéey ku ngeen xamul xam nga kooku dafa mun a nax ku ne nag làmmiñam mun naa nax ku ne mais xam nga ñun jigéen ñun dañ doon neexut a nax mais xam nga ki ko joxoon le défunt Alaaji Amadou Xuma kooku mënul xam feem yooyu mënu koo xam moo tax bu daan ñëw 1er mai da daan wax bay jooy moom waa ji lekk xaalis bi naa billaay dinaa leen jox terrain nekk boobu yëpp mu ngi ramasser xaalis bi di ko lekk ak ay faux papier di indi ay faux papier di ko wan kooku ndeke boobu amul dara donc ba man ci la lii feeñe yàlla tey ji de te ndànk laa defax moom nag naxante ndànk ñu naa ma da nga ñàkk fayda kii li nga ko may ma ne doucement def leen ndànk rek ndànk ma koy convoqué ndànk di dem bureau di ko fa fekk ndànk di wax ak moom lu mu wax rek ma ne ko yàlla na la yàlla jàppale mais maa ngi koy xool ci biir bët di jàng nit ki pour xam foo koy jaar xam fii kii lan la capable ak waat yi muy waat da daan teg kaamil alxuraan di ci dóor subhaanahu wa taala lu ne mu def ko mais loolu rek mun na ko sànq loraange gis nga donc nga xam ne naafeq dafa bari façon non dafa yàgg si te gaspillage aussi ak m'as-tu vu nit ñi dañ koo bëgg tey jëmalewul fenn kanam muy góor muy jigéen nag Sénégal mais mu doon si loo moom mais bu mu doon loo moomul mais nee naa la xaalis doy na waar man de fi thème bi mujjee sax dafa maa mujjee jaaxal dafa daw yaram doy na waar daal doy na waar mais nag yow mission bi nga xam ne tey yëkkati nga ko pour ñi nga xam ne ñoo perte seeni terrain nga ciy xeex pour ñu jot si yàlla na la yàlla woyofal ndam bi nga am ci ndam bu sedd guy ndax képp kuy dox lu baax rek yàlla yow la àndal day yéex nag mën na yéex mais suñu borom moom noppi na tey
incha allah rabbi léppay baax donc ñu ngi ci suñu fin émission nag bëgguñu woon nag wax dëgg yàlla mu jeex léegi ndax nit ñaa ngi woote te mais ku ne xam na ne ajjuma dafa kii léegi nga dégg ñu noddu donc ñu bàyyi la rek nga tàggatoo wax sa dernier mot ñu xanaa di leen gërëm di la gërëm yow Ndioufa di wax ne vraiment maa ngi lay gërëm bu baax di gërëm sa directeur ku baax ku oyof la moom tamit di gërëm sama borom kër sedde yàlla Alaaji Babacar Cissé di gërëm sama njaboot sama njabootu biir ak sama njabootu biti ak di gërëm samay collaborateur yépp nag samay bokk samay xarit samay am di jàmm di gërëm waa synthèse yépp di gërëm waa cité comico yépp di ma wóolu jiital ma ci seen kanam di te xam ne yombul dëgg la ak waa Wakaam yépp maa ngi leen di gërëm di leen sant waa taxaw tem maa ngi leen di gërëm ñoom tamit di leen sant di gërëm samay xarit samay am di jàmm ñi fi oote ñépp maa ngi leen di gërëm bu baax ñoom tamit di wax ne dañoo baax rek macha allah di ñaanal yàlla suñu présidente bu synthèse Aïssatou Touré moom tamit maa ngi koy ñaanal yanam biñ ko yen bu yàggul dara yàlla na oyof tol amiin yaa rabbi yàlla na oyof tol donc di ñaanal ñépp jàmm di ñaanal Wakaam jàmm di ñaanal réew mi jàmm ndax suñu réew mii remous yi ci nekk yépp yàlla na ci yàlla wis ndox mu sedd guy ndax dëkku jàmm la xamuñu ay yal nañu yàlla defal jàmm amiin yaa rabbi nañu yàlla wisal ndox mu sedd guy amiin yaa rabbi que le meilleur gagne te bu fi deret tuuru bu fi bakken wadd yal na fi yàlla def jàmm rek amiin yaa rabbi yal nañu yàlla defal jàmm ñun ñëpp defal ko suñu njaboot defal ko seen télé bii yàlla ful leen yëkkati leen ba ci kaw mu téyal leen boppam amiin may leen ndam ci bépp mission bu ngeen di doxal amiin yaa rabbi je pense que bii du doon suñu dernière émission incha allah am nañ yeneen ak yeneen yu ñu war a dérouler incha allah macha allah yal nañu yàlla defal jàmm amiin yaa rabbi amiin comme ni nga ko daanelee rek jàmm lu dul jàmm ko gën di ñaan comme ni nga ko waxee ci réew mi rek yàlla def fi jàmm def ko ci àdduna bi yépp di rafetlu nag sa teewaay fii macha allah ndax itam yombaloon nga ma ko lool te nee naa rëccuuma luñ la invité ndax indi nga fi lu am solo waxtaan nga fi lu am solo li ñuy jooy kay mooy temps bi ñu xoj dafa gàtt moo taxoon ma ne la ñëwal lundi moo xawoon gën a yaatu mais bon yoon yemul ci benn te thème yi moom mu ngi fi à chaque fois ñuy waxtaan rek pour yeete donc ñu ngi rafetluwaat bu baax képp koo xamante ne dugg na woote fi ñi dugg ak ñi duggul parce que ligne bi des fois nit dina bëgg a dugg doo mën a dugg ñu ngi kontaan ci ñooñu bu baax di rafetlu dugg bi bu baax a baax kontaan nañ ci lépp lu ngeen fi wax muy njëriñ lépp ñu ngi koy bége donc di remercier fa nga baal ma dafa am ku ma fàtte muy le maire Barthélémy Diaz waa ji nga xam ne dafa lekk suñu xaalis Barthélémy Diaz day wax dëgg yàlla taxaw na ci te giñal nañu ne dinañu taxaw donc loolu tamit lu rëy la loo xam ne lii waru ma ko fàtte lu rëy la macha allah giñal nañu ne dinañu taxaw lépp lu mu ci man lu mu ci xam dina ko ci def bu leen ko waxee dina ko def parce que moom bari nañu muy dimbale macha allah donc maa koy ñaanal yàlla loolu mu mébét ci ñun mébét ko ci suñu coopérative bi yàlla na ko yàlla jàppandilal amiin yaa rabbi yàlla yëkkati ko moom it ba ca kaw te amiin yaa rabbi amiin amiin yaa rabbi ñaanal bu baax amiin waaw amiin yaa rabbi ñuy kontaan bu baax tamit suñu DG comme ni nga ko waxee rek nit ko oyof ko simple la boo fekkee sax danga naan mooy loolu mais oyof rek moo mën loolu ñu koy nuyu di ko remercier bu baax donc di nuyu ñi nga xam ne ñoom ñoo ñuy seetaan rek ñëpp ku nekk fa nga toog rek ñu ngi lay jox loxo di la tàggu di nuyu sama yaay Salimata lay bàyyiwuma ko duma ko fàtte di nuyu Tan May Cun Diallo
madame Diarra Collé Maymuna Si bàyyiwuñu ñëpp ñi nga xamante ne wax dëgg yàlla ñu ngi jàpp si émission bi temps Awa Sow bàyyiwuñu kenn su ma limee damay juum ndax fii ñi fi jaar bëri na macha allah donc maa ngi kontaan si ñoom bu baax di leen jox dig daje lundi incha allah tey nag waroon naa njëkke si nuyu oustaz ndax moo waroon toog fii waaye dafa am tënk-tënk moo tax ñëwul oustaz Mbaye ma koy nuyu di ko ziar di ko jox dig daje beneen yoon incha allah ba beneen ba lundi incha allah ak beneen thème nu daanu si Jama TV. Merci.